رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين am na ci benn hadiis yooyu wax ni diw de bokkul ci ñun laaj mu ñu la wax nee na diw de ñii ak ñii ak ñii bokkul ci ñun ñu ne ko ñan mu ne ki nga xam ni antan naa bàyyi dëkkandoom mu fande mu xam ko nag xam ni kër diw doomi diw yi reeruñu ba nelaw këf leen yow bokkoo ci ñun te kooku musiba la alxuraan ñëw ndax dafa ràbbalanteeg hadiis mu ne innamal muminuuna ixwatun nee na julit bu ne na jàppe mbokk julitam ne mbokk dëgg fa aslihu bayna axawaykum te ngeen yéwénal seen diggante yéwénal diggante nag mooy lu baax loo yéene sa bopp lu neex lu set lu rafet loo yéene sa bopp yéene ko sa mbokk dimbalante da ngeen di dimbalante ci seen biir entraide l'islam ba mu koy wax ci aaya ba léegi nekk ci suratul maïda mu ne wa taawanu alal birri wa taqwa nee na ngeen di dimbalante ko ci seen biir yéen ci jàppalante ak ragal yàlla ñun nag le contraire la ñuy def fii Sénégal le contraire mooy du ñu la dimbali mais dañu lay bàyyi nga nekk ci ay jalti ci ay coono ci ay fitna ba musiba dal la mu yanu aw nagam wala aw délégation ñëw moom ngay dégg ñaare am ku feebar ba ñor waaye am benn bés benn de lucidité maanaam mu mel ne ku wér tane ne diw ak diw bés bu ma génnee àdduna ñu indi fi nag wala ñu am lu ñuy def quoi que ce soit yàlla na baalu ma leen ko te yàlla na moo leen raw ndeysaan gis nañ ko fi ba tey wala ku dénkaare woon ni diw bu ma génnee àdduna bu fa taxawee nanga ñëw déy ko kooku ndax ba muy dund yàlla wërsëgal la jox la lu ne mosoo jéem dara ci ay mbiram te jullit warul fonctionner noonu yàlla teg na ay nu mu ko aare ba jullit bu gisee mbokk jullitam wax naa leen ko léegi ci hadiis yooyu waaw dem leen ci yenn quartier yi gis ay milliardaires ay millionnaires waaw dëkkandoo yi di souffrir te xam ngeen dëkkandoo yonent bi sax dafa wax mu ne man yaakaar nañu du ma génn àdduna mukk wala alxuraan du jeex mukk te jibril ñëwul indi ma benn laaya ba la cay nekk mooy léegi day jullit bu génnee àdduna dëkkandoom da koy doon nee na te musu la ñëw ci man ba dem te bàyyi te gënumaa dénk dëkkandoo yaa ngi fii am nekk ay veuve yore ay doom yoo xam ne ay njirim lañu nga dëkk ak ñoom ci benn quartier ndeysaan seen papa génn àdduna bu yàgg xale yi màggagul seen yaay amagul ku ko denc
waaw say doom yi solo di leen romb waxuma xar nag waaw bis boobu leen mayulee yàpp duñ tabaski waaw yow nga dàq ay xar yóbbu ko sëriñ ba dàq ay naga ki gëléem yóbbu ko sëriñ ba suñu sëriñ yi boo demee ci seen cours yi avant cours yi arrière cours yi ay xar ak kenn xam ay da ngay foog ne si dañ fiy jaay xar fekk ni yow bëgguloo yonent bi asalaam doxoo ci ay mbir yonent bi ndax boo doxoon ci mbir yonent bi bëgg rasulillahi di nga bàyyi xel laa yuhibbu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi soxlawul sori am na ko yéen a bokk ndey ak bàyyi mi ci kër gi xam nga situation yow nga nekk koo xam ni yow li nga yor lakk jeexalu ko am nga jarbaat bu nekk ci kër gi wala booy dégg quelque part sa benn doomu nijaay doomu bàjjan waaw xam li ne foofu waaye tu préfères dàq xar yaak bëy ya yóbbu ko sëñ ba te nag la ca am mooy ñaar trafic d'influence ma nga ca ak bu loolu weesoo extorsion maanaam yaa ngi yóbbu yii ci kër sëñ ba ngi sëñ bi xàmmee la ku fi indi lii ñu ne diw anamu mi ngi nii toog waaw nga nekk rek benn situation privilégiée léegi ci kanamu sëñ bi bu dee yow opérateur économique nga entrepreneur nga wala boog homme d'affaires nga yaa xam loo doon sëñ bi day am ay nitam ay kilifa yu ne un peu partout leen boole ay marché di génn nag ak yu mel noonu ndeysaan fekk yow loolu moo tax nga yóbbu téeméeri xar ca ka sëñ ba bàyyi ay pauvre nekk ak yow dans le quartier ci sa biir kër ak dans les environs bon nit ñi dañu xam ne bëgg yonent bi asalaam du jaabante minute lu mën a war a du dem naa màkk démb du dem naa fa fukki ak juróom bëgg rasulillahi mooy bu xew-xew islaam yi xewee ngeen jóg nag waaw recensé am na ñu baax nag am na ñoo xam ni tubarkalla macha allah waaw bu xew-xew yi jotee te seen wax bariwul nag waaw ñu recensé ñu baree bari am ñu yóbbul xar joxaay leen dara duñ jox parce que au Sénégal nag xam nga beneen mbir daf ci am parce que boo gisee pauvreté bi bari frustration yi bari réew la boo xam ni da ngay jox ku oomle on a doon ku riche jox ñi am bàyyi ñi ñàkk waaw te ñooñu itam duñu am benn ngor mais est-ce que seen koñ ba ngeen dëkk yow ana sa rakk yi an sa mag yi an sa cousin yi waaye dara comme que Sénégal tabaski bi par force la tabaski Sénégal par force la waaw ndax yonent saa dafa ni képp koo xam ni mën nga ko na nga ko def te ku mën nag di nga xam ni mën naa nag am koo xam ni mënul ndax amul bëgg na mii mënul soxnaam mënul ay doomam ay ndawalum kenn amagu ci liggéey daka moom kàcc yeew say xar yu ponkal ci buntu kër gi say doom nga romb leen waaw yooyu itam nañ ci bàyyi xel gaañ te kenn ku ne nag ki nga war a dimbali xam nga ko ñi nga war a dimbali yow xam nga leen waaye da ngeen di préféré bàyyi leen fii bu ñu bésu tabaski bi ñu ngi ci ay xat-xat avant tabaski ñoo ngi ci ay xat-xat bés ba ndeysaan ñoo ngi ci ay xat-xat bu tabaski ba weesoo ñoo ngi ci ay xat-xat am na ñoo xam ni bu tabaski weesoo ci la ñuy am déséquilibre ci seen lépp nag dootu ñu nekk à jour waaw ndax dugg nañ ci lu ñu mënul te l'islam sut na wàcce woon leen ko ndaxte mënoo ndax laa yukallifullahu nafsan illa wusaha nun nag Sénégal kenn mënul dégg loolu di leen gis jabar du tiim jëkkëram takk ndiggam ba weer wi teroo wala keroog ba ñu waree la tàmbali artu jëkkër ji taxawu ko bu ma teg gàcce daaw li fi indi xanaa ren dinaa solu man gestionnaire laa bëgg man lii laa bëgg daaw sa xaru daaw ba xale yaa ngi nii gis nga leen daaw
na ñoo nekkoon gàcce ci quartier bi nangam fekk yow jëkkër ji nga am moo man ni ñoo yem wala agi waaw yaa ko gën a xam waaw xam nga lu mu mën ak lu mu mën te nag koo gis ku ne bëgg na feetu nag wala leen ni tabaski aspect yi ñaar la feetu islamique aspect yi ñaar la mooy diine ji waajal ko yéene rendi xar mi wala rendi li nga gàtt gi te yàlla tax après nag feet bi commencé tàmbali wax naa leen sànq ci benn émission mu def sànq may leen diine yëpp dañoo am feet waaw bu ñu jógee seen mbir yooyu ñuy def ensuite ñëw nag ci tey bésu bégte la waaye ñun ay cheveux ay greffage ay lu ne waaw ñu boole wale ko ci mbir mi fitna bi mokk bu ko defee nag mbokk yi nu góorgóorlu xam ne ay jullit lañu xam ni sunu bëggeel ci Yonent bi sallam naka lañ koy gën a manifester mooy occasion yu mel nii nu jàppale ci mbokk yi jàppale ci xarit yi jàppale ci dëkkandoo yi kenn ku ci nekk dégg li nga yéen sabab ci mbaax ci neex ci bànneex ci mbégte ci lépp nga yéene ko sa mbokk te loolu waaye beneen laay tëdd koroboo na yéen alay daal mu ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi waaye borom bi wax te soof ujuwaat mu ne innamal ixwatun nee na ñu gën a jàppe ñu ko li mu jàkkaarloo na mbokk yi kon daan del siwaat incha allah ak yéen ajjuma ci beneen jotaayu waxtaan jëm nag xam naa ba tey ci tabaski bi seen mbokk Daara Mass ci waaxiwu daawaana ani abi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu alhamdulillahi rabbil waalamiin si almalina الحمد لله رب العالمين